ci jamono yi nga xamante ni jamono yu metti la tey nag ñu ñëwoon fi premier ministre indil ko xaru tabaskeem ñu ñëwoon doon ko eggee sëñ bi mu dalal ñu wax dëgg yàlla suñu xel dal muy bu ma sañoon sax dama naan patriote la ndaxte patriote mooy ki nga xamante ni dafa bëgg réewam da koo jaral lu nekk kenn ku ne gis na ko taxawaay bi nga xamante ni moom la taxawee woon ca jamono ya mu méttee donc fii buñ fi ñëwee premier ministre yebal ñu fi ñu indi fi xar dañuy bég dañuy sawar day doon loo xamante ni dañ ko yéene lool day doon loo xamante ni ñun suñu wàllu bopp mbégte lay doon ndax dañoo xam cofeel gi mu am ak ànd bi mu ànd ak moom te kenn ku nekk kii nekk fële kii nekk fii muy ànd ak moom réew mi yëpp xam ne wax dëgg yàlla bi muy metti dafa taxaw am taxawaay bi ñu di ko sant di ko ñaan na leen ñaanal ñoom njiitu gouvernement bi ak président de la république ci seen lii ñu sumb yàlla sottil leen ko yàlla may leen ñu am réussite yàlla dogal tolof yeeg jafe-jafe yëpp ñu étape bi ñu jàll ko dem ci étape bu gën a neex ba réew mi yëpp kontaan ci ñoom loolu lañ ne woon dinañ la ko yeggee nga dolli ñu ñaan ligi suba la jamono ji xat na te xam nañ kenn ku nekk jafe-jafe yi ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ne amuñu sak pay premier ministre tamit wax dëgg yàlla kontaan na ci sa taxawaay président Diomaye taxaw na kontaan na ci sa taxawaay waaw di la sant baax si jërë ngeen jëf si jërëjëf si. amiin amiin. actualité yi. di ko suivre moom personnellement. di suivre changement yi nga xamante ne bii mu ngi am. bari na ay wëllëre yu ma am. yoo xam ni. xamuñu sax Ousmane Sonko xamuñu kan mooy Diomaye xamuñu kenn. waaye dañ lay nettali ay anecdotes yoo xam ni. ci rek. ay droits yu ñu amoon ñu xañoon leen ko. ba yàlla dogal tey jii ñoom bi ñu fi ñëwee léegi. ñu ngi gis ni résultat mi ngi am. réew mii ñuy wax Sénégal nag. moo nekk réew moo xam ni réew mi spécial la. xam nga bu kenn dee gas fukki di suul. bu la yàlla jàppalewul di nga découragé wala nga daw. dëgg la. waaye am na ñoo xam ni ba léegi ñu ngi gëm projet bi. dëgg la. man mii ci laa bokk. dëgg la. ndax maa ngi koy suivre de très près. parce que nit ki doo ko ni bëgg naa la rek. dëgg la. ba lu mu def nga ni gongo. kon su boobaa cofeel gi dina des. dëgg la. ànd bala muy neex. dëgg la. si c'est sincère. dëgg la. boo gisee lu la jaaxal nga ni ah lii kat jaaxal na ma. dëgg la. boo gisee lu lëndëm ci sa bopp itam nga xam ni lii lëndëm na. dëgg la. buñ la ci mënee leeralal ñu leeralal la ko ci. dëgg la. coow li nag bari na. Sénégal bindoo noonu te Olof Njaay nee na. ku boot bukki xaj baw la. waaye tubaab wax ni. les chats. wala le chien aboie et la caravane passe. loolu rek am solo. yal na yàlla jàppale ko. amiin amiin. maa ngi koy sant bu baax ci bàyyi xel bi. ndax lii bu ko deful woon itam. du wàññi dara. ci sama cofeel ak moom. yàlla xam na ko. sa taxawaay moo jiitu lii. dëgg la ndax bu ñuy sopp nit ñun dañuy ñaan suñu borom. ñu sopp ko rek te yàlla tax. dëgg la. ba yëf yi di door a door ba ñu toog ñi ma xam ñëpp ñu ci bare Sénégal dafa doy waar ñi naan ma waa mais Sëñ Habib yow doo laaj poste. yow li nga daj ma ni leen lu may doyee poste. à mon âge. man la ma doon def dama ko doon def te yàlla tax. ah. mi ngi noonu. ma ni leen aw ma benn calcul. bu ma ca doon def ca commencement ba fii ma toll nii. ci kàttanu suñu borom. ñaan yàlla rek yàlla may leen ndam. yàlla may leen réussite. yaakaar bi askan bi am. yàlla na ci yàlla dugal loxoom moom mi leen tette ba teg leen fii. yàlla du leen seetaan. yàlla na yàlla jàppale leen. yàlla musal leen. ci lépp luy yàq. ak luy gàllankoor. yàlla musal leen ci téyel leen boppam. parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy mas naa dégg mu ni. dafa mas a laaj benn nitu yàlla ni ko. boo dee homme politique. ndomba yi ngay ràngoo ban moo ci ëpp solo. mu ni ko fexe ba yàlla teg la loxo. ñoom yàlla leen teg loxo. dëgg la. yàlla nag dina leen téyel boppam. dëgg la. ngeen ni ko daal maa ngi koy renouveler waat sama cofeel. dëgg la. ak kóllëre ga. dëgg la. bu ñu gisee ak bu ñu gisewul. incha allah si. di bàyyi xel lool ci moom. ak li muy def yépp maa ngi ciy teg sama bët suba ngoon guddeeg bëccëg. yal na ko yàlla kattanal yal na ko yàlla jàppale. yal na yàlla fay leen yiw. yéen itam yéen ñi nga xam ni yéen la tàmm ba ngeen ñëw ba fii.
yal na leen yàlla fay yiw ñëw beeg ñibbi bi yëpp yal na nekk yokkute ci seen wàll yàlla musal leen ci seytaane ak lépp lu yàq diggante yal na ko yàlla def yàlla may ñu tabaski ci jàmm am na ñu tabaski tey yal na leen yàlla nangul ñi tabaski suba yal na leen yàlla nangul coow li matu ko kenn ku nekk jàppal ni yàlla dafa waxoon ni bu ko neexoon ñëpp nekk benn mais nee na moom la soob ñii jaar fii ñii jaar fii wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk wa lizalika xalaqahum kon coow li matu ko ñii tabaski démb ak tey ak subaak ñëpp yal na leen yàlla nangul ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que tabaski ñetti fan la Sénégal nag moom métti rek nekk di wax te jaru ko fi yal nañ ko fi dajawaat na gën a déwén ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla fay yiw ci barke yonent bi jërëjëf Badiane jërëjëf Diop Ndiaye Diatta kontaan nañu jërëjëf